tënkaat maraaxil yi rek maanaam saalik la ñuy waxal saalik lañ doon waxal ku bëgg a dem nu muy def am na ci aada bi yi tax a mucc naaju maanaam dem ci koo jàppe ne kooka la nga dem mu lalal ak sa jaada ne la toogal bu ne la toogal xanaa mu dala ca nag ba mënoo ca am pexe waaye bu la ca bu ne la yarhamkallah bu ne la toogal la gën mooy bañ a toog boo ca toogee it yaroo li suufiyanke yi ne ñu la léegi ba sang ci xadra ba ne la toogal néewuñu la nag nga talal say tànk léegi wàllu yi am nañu soxor ñoo xam ne moom dañuy leen bëgg a ngëcc rek mu jeex soxor gi nag du firi soxor gii ñu wax dañuy xam li nga yor gis ne daal yow daal daa mel ne da nga ko yëgut wala waaw da nga yor loo xam ne daal gone gu yor wurus wala jamaa di ko tam ci mbedd mi ma nga ko daal di këf dem ah daju jamaa nga di ko tëral ci mbedd mi maanaam di ko tam kooku moom incha allah moom da ngay xool doo gis dara kon waaje nag waaje yàlla sa sarax nag mu xam li nga yor te xamoo ko da koy jël. am na benn xale mbàkke bu ma wax xoram mu ne ma dafa ñëw nag saam di laaj bële daara ja mu ne ma daa seetlu daa julli ci jàkka ja fajar génn te seeg baayam bu ndaw mu nee na ma sukk bi moom nuyu ko mu ne ma xanaa da ngay wér du ma xuus mu tiit ma ne ko kooku de mat naa moytu ndax bu dee wàllu yu soxor gi du firi soxor gi ñu wax waaw soxor geneen la mooy xam li nga yor te xam ne ne xamoo ko mu ne ah kii yàlla wax dëgg yàlla nag day fo daal koy jël loolu kon soo bëggee mucc ci ñoom seen lor dangay noo gën a rek noo gën a mel ne neppe rek noo gën a nooye rek ci ñoom fu ñu la teg nga lànk dana ci tax a mucc te ñoom buñ la naanee ba nga seet wécc bala ngaa doxati ba duy mën naa jafe de am na ay xale yu ma ko daal laaj naa ma ndax loolu daal maanaam ci sharia ndax dagan na may leen foofa amul qaanuun sharia nga wax lee xaqiqa la am ba de fee moom làmbi golo la ku jug daanu waaw loolu am léegi nag xale bi jàpp ne foofa baax ak bon la yooyu déedéet yooyu yeneen loi la kon naxju mooy li nga xam ne saalik ak muntahin képp mën nañ ko jariñoo ba kenn du leen mën a jël lañ yor waaye jàgg am na lu ñuy wax goog ak jàgg bokkuñu de ci wolof goog mooy kuy niru mag di teet li mag ñiy teet kooku mooy goog jàgg mooy jàpp ne moom ñoomaase kooku moom day perte du am moom ndax du mën a wut kii goog nag day niru mag ña ba noppi nangu ne am na nit lu fiy dox ndax moom ba tey mi ngi bëgg li mag ñi yor waaye bu génnee fa mag ña koo gisul mag ña moom lay gis kooku moo goog ñaari bari bokkuñu de waaw jàgg nag moo bari ci suñ gox yi moom Tuubaa gii ko ne nga gis naan jàgg kay
loxo ne jodd waaw gis naa ci ñoo xam ne sax dañ lay jox loxo benn loxo bi ñu teg ko ca ginnaaw wan ne la man du ma la jox ñaari loxo boot benn loxo bi ca ginnaaw jox la benn bi kooku nag daa xamul rek kooku moom sax nag du ab sarik mën naa am day doomi si suñ diw jàpp na ne jeex na moo gën am na nangam yooyu moom erreur yooyu nga xam ne moo am ci doomi soxna yi kooku moom mën naa jàgg ndax moom sax wutut ndax moom bu xamoon ne suukar ka sant Juuf moo am suukar kon moom du tàng ataaya du tàng kafe ndax moom rus naa jëndi ci ko sant Juuf suukar te kat bàyyi amul suukar waay loolu moom ñooñu moom bu bokkuñu ci salikin ñoom dañoo jàpp ne Sëñ Fallu Njaay dana naan yàlla kenn du ko moom te dañ ko am yàlla Sëñ Fallu Njaay dana yàlla kenn du ko moom waaye danañ ko am waaye nag yàlla bu yàggee ci ab barab waa barab ba dañuy yaakaar ne ñoom yàlla yahuud yi ba fa yàlla yàggee dañoo jàpp ne ab yontu dur ñëwati too ci ñoom salaa salaam ñëw bukk ci ñoom ñu weddi moo tax kon yàlla yàgg fi bari bi daal xam naa baax na de neex na de ay waay su gaa yi xamoon jàppoon ni Sëñ Fallu Njaay wax muy gën ci ñoom yàlla kenn du ko moom waaye dañ ko am kon léegi kooku moom du kon ab saalik buñ jógee ci saalik bi xam nga mi ngi dox am na lu wusul am na wisaal wusul mooy man sama dem ca pale ba dugg naa fa ci buntu ba nii rek nii dugg nii taxaw ca gendarme ba di wax ak moom ko man dugg naa wusul na àgg naa ci pale ba waaye xawma fa sero xanaa fa gendarme ba taxaw képp laa xam kon man wisaal nag mooy kuy wër ci biir pale ba bu amatul limite nga cay dox di wéy loolu mooy wisaal ki wusul mooy laaj bagage yii ki dem ba àgg nag jox nañ koy bagage tër bii nañ ko nangam am na wàccuwaay yi xadaraat yi dem na fa nangam dem ba bokk ci conseil yaag nangam diiwaan nga xam ca dara dem diiwaan def nangam xam diiwaan ak xam nangam tur yu mag ya tur yàlla yi nga xam ne tësut ci mbooloo mi yàlla jox la ko xamal la ne leen tur yi mooy tur yi waaw kooku yow léegi sab dox léegi bokk te doxab waa ji doon jóge ca dëkk ba ngir bëgg a gis pale bokku leen di yéen léegi yow ci biir pale nga nekk yow di dox di wéy waaye pale mu amut ab dayo moo tax tey loo mën a def boo yéexee ñu raw la loo mën a def boo yéexee ñu raw la sëñ bi nañu daa waxoon ne Daaru Asan Njaay mu ne su ko rawee ci lu góor gu takk tubéy di liggéey xanaa kay dogal ba xool ko de xool de dogal am na jàmbar tigi la waaye nag sañ-sañu borom bi nommé na koo xam ne du moom nomination am na seen diw sàngam day bañ a tudd tur ba ndax ay bokkam de mën nañoo jàpp ne dara la daa mas di ab accident la amoon ca Saalum benn góor romb ab dongaam ci ab tool nuyu ko ku sëb sëriñ mu ne diw mu ne ko am na def na ab accident de ne ko nag daa dox ba war a toog ci siège bi te fekk na booba am na ko ca toog Cheikh Moustapha gis nga ñooñu moom du wusul wisaal la waaye gis nga siège bi benn la kenn ci toog ngay dox yow
yilla ji def nga ko ba war a toog ci siège bi fekk nomination jiitu na ko te tey mënoo reculer amu taxaw di da ngay dem moo tax foofu moom sew na foofu moom daaka sax luñ soxlawuñ ko moom yooyu moom soxlawuñ ko xanaa kay lu ñu yóbbu kay ci siège bi rek lañ soxla noonu waaw waaye nag ak yi siège baag am ku la ko fekk ak mënatoo dëpp ak yooyu moom si fal li waxoon yàlla danañ ko am waaye kenn ko moom xam ko dong daraja la di xam ko xam nomination bi nga xam ne nommé nañ kenn daraja la sëñ bi nga nangul ko ba mel ne yow lañ nommé kooku teraanga la ni ma koy ci waxee ni Sëñ Fallu Njaay wax dong laa bëgg ñu jël ko yàlla kenn du ko moom fi toll wax ji bu àggee ci kilifa ya bu ñu wéeteeg si seen borom soo jub lu ñu wax nii moom dafa soxla di wax nekkam waaye ku ci wéeteeg yàlla sa néeg tëju te xam tuuti da nga tiit yow bu dee xamu ko yow mën na di da si xaaral ba xam soo jub li wax dëgg am dëgg leeral ba xam benn tijaan ma yóbbu ko ca xalwa ba ne ko lii lan la mu naa ma lii xanaa mooy xibla bi ma ne ko déet mun naa ma xamal lan ma ne ko déet bu dee xam nga dara di saxaar ko day jël moom loo xamul moom ku la ko wax doo ko xam wa illaa li nga xamutoon daa am loo ca xam lu ca bokk waaye kenn mënut a jàngal nit lu mu xamutoon loo xam ne fi ñu toll naan xay ndigalu fas wi ayin boo xam ne daa mel ni ab digal xale bi boo ko waxee te mu xam ab digalu fas mën naa xam ayin bu ñu la ko digal waaye boo dee jàngal xale bi ayin goo xam ne xamut lu ayin rek te waxoo ko ne bu mel ni digal lu fas kon du xam li nga wax mën naa am mën na koo mokkale moom saa bu gisee ayin kii ba daal lii kat mooy la ma waxoon ayin waaye xamut ayin waaw kon lu am solo la ca la sëñ ba waxoon maam an su la waxoon toj gerte bi sirru laa ilaha illallah sëñ bi daal tabe goo xam ne koo xam lay waxal sëñ Bamba laa ilaha illallah ku yor ab secret boo xam ne laa ilaha illallah lañ ci bind sirru laa ilaha illallah ñaan laa ilaha illallah ngay wedd nangam yoon déedéet kon du moom de secret ba tigi laa ilaha illallah ñu ko ci te mooy secret ba de loolu nag moom kenn du ko wax kenn moom doo wax sam ñi ngi naa ko nangam la déedéet loolu moom ab dox la da ngay dem ba foofa ñu ne la lii la laa ilaha illallah secret ba ras Sëñ Tuubaa ne ku ko bëgg a xam da ngay fasi àdduna ndax moom nee na nekku ci téere yi déedéet lu ci de kay mi ngi ne ci wit da caa fàngaaral ba mënoo ko xam laa ilaha illallah nekkul ci laa ilaha illallah de leneen la laa ilaha illallah kay di ko am na jeexit waaye tur wa tigi du loolu laa ilaha illallah daa am lu muy junju loolu moom seen borom lay doon maanaam ña ko xam ñooy xam moom lu mu doon ndax loolu moom si sëñ beneen néew ci ëpp téere kenn du ko bind nee na kon léegi yow da nga koy xam rek laa ilaha illallah laa ilaha illallah du nekkul ci laa ilaha illallah ma ngi ci leneen loolu kon mooy dox bi mooy ki dem ci pale ba lay wax kooku nga xam ne am na
ci ñoom secret bu ñuy tuddee nu mu tudd waay mu tudd xanjara xanjaratun du xanjara bi ñuy wér di nag ay def ay ñaan yu gudd gudd angam fii wax lu gudd gudd xanjaratun secret la ci ñoom bu tudd noonu xanjara la tudd waaye du ab ay talsam ak ay nangam fii ay baat déedéet dara la joo xam ne mas naa ko laaj sërifu naar ku jàmbar sërif Yaquba xam na dara mu naa ma waaye nag ku koy jëfandikoo day am mursid day am ab sëriñ ndax bu mën naa gëlëm ci biir xanjara la tudd waaye du ak ñaan de ak ñaan waaye ji jàmbaar la waaye sërif boobu jàmbaar la xanjara doo ak ñaan aw ab code la am na maa ngi wax ak kuy dox foofu la de ku dugg ci pale bi dem am na lu ñu tuddee ak talsamul azam wax wa xaasun bil malay daala kooku de xanaa moom sam ji ngi du ne ma loolu mu doon moom ak talsamul azam wax wa xaasun bil malay daala loolu moom secret d'état la boo bokkee ci état bi ñu xamal la yooyu waaye nag mbedd mi du fi jar li ma jublu mooy dama bëgg gone yi bég daal bég gone yi bég mag ñi bañ a ñàkk yaakaar gone yi bég mag ñi bañ a ñàkk yaakaar loolu lu kii la maa ngi seetlu alxuraan ji ok am na weneen tur sëñ bi ak a xorom sëñ mag bi weneen tur woo xam ne dañ ma ko mës a wax ne ma tur sàngam seet ko sëñ bi tudd na ko ni mu ko tuddee nag moom ma bind ko waaye phonétique bi des na naa leer ma bind ko may dox ba ubbi fulku la ubbi tase ceeg moom sëñ bi ginnaaw phonétique bi ci arab mën naa am na arab da koy bindi nii bindi ko nii sëñ bi jël ñaari bayit wii ni ko phonétique bi ni ko arab mën a bindi fii ak beneen bi ni ko arab mën a bindi fii soo ko déggee da nga xam ne kon tur wi du arab waaye aw waxin la ci arab ma ne oh sëñ bi ndaanaan la ay waaye noonu boobu noonu sëñ bi xamaguñ si tuwaayal maanaam nga xam ne ginnaaw bi Abdou si la mi ay waay laa ko laaj ne ko seetal ma tur woowu ba xam daal ndax damaa ñuru tur yi Ibnu Arabi di jëfandikoo mu xool ko Ibnu Arabi ne tur woowu xadiim la ñii la wàccee sëñ tuwaay sëñ bi ndaanaan la xool ay waay waaye noonu xamuñu luy tur yi ci dox bi xaside yi boo demee ba ci kanam ci dox bi da ngay am ndigalu xaside yëpp mu jeex xam nga loolu nga gën a noppi benn ndigal ñaar ndigal lépp ngay am ndigalu tasaruf fi ñu toll nii xaside yi am na ci joxe gu ma ko léegi de moom déedéet xam nga lu ko waral la yàq adduna man sëñ bi dama tabe woon lool waaye yàlla bu ma for nay waaw maanaam yàq adduna gi nit ñi dañ maa wor a ba for boo yeexee ma nay xasida yi am na xasida goo xam ne moo gaaw cib dox waxaguma fay du de waxaguma ko léegi de ak a gaaw cib dox boo amee maqaam moom mu la jafee xasida gaa ci gën a gaaw googa donc nga demaan ci tekk rek ba xam xasida googu sëñ bi moo gën a gaaw maanaam moo gën a gaaw daal boo amee maqaam moom mu la jafee xasida googu ci gën a gaaw
loolu ci tur yi ci bayit Sëñ Tuubaa yi bayitam yi am na bayit yoo xam ne wér la ko moo gën a gaaw aw bayit la moo gën a gaaw di wér tur yi ci des dafa gaaw waaye waxuma ko de waxuma dara de waxuma ko ma mëntu laay wax rek ginnaaw dene ma toj gerte bi ndox boobu ci biir maanaa xadaraat yi bi toll nii wax naa ko boo demee naan xadara bu mu tuuti baytul mahmuur da nga fa fekk ay nit ñu ñuul ay jigéen ñu ñuul sol ay dara baytul mahmuur nag ca kaw daa mel ne am sooroor bu mel ne soorooru boobu ay raxmati def de bind nañ ci sax xasida Sëñ Tuubaa foofa baytul mahmuur boo demee nag yéeg budalaa xadara boobu sëñ jege si la ñoom xadaratul budalaa lu tedd la loolu lépp xam nga ko kon nga xam ne foofu bëggoon naa koo xam ne li may wax dangaa jàpp ne ay léeb la nga seet ba xam jànkati arab yi dañoo jàpp ne yaa am son day léeb rek lu yoo xam ni seet ba xam rek balaa du liggéey jeex léebu ma de boo nangoo ne Moussa li ma xamaguma ko nga jëm koo xam jëm koo wuti bu dee lu ñuy wuti la jëm koo dund bu dee lu ñuy dund la kon saa bu la leeree ne Moussa Diop li muy wax dëgg la da nga jëriñ waaye boo dee nag di ko weddi ba pare nga xam ne dëgg la waaye nag jant bi la nga na kon suñu boobaa seen bi nag dana métti de waaw li may wax yaakaar naa leer na kon ab daal yi ñu am solo lañ waaye man leen a jigi dem xadara bu tedd waaye mas na ko jigi dem waaw kon foofoy doxu biir bi moo tax sama baay dane ma woon ca mujj ga mooy ba may dénk naan waruj boobu nit lu mu wuteeg yow na nga ko ca ragale moo tax kon foofu nag maa ngi wax ak saalik bi li muy romb muy lënt ci moom bu demee ba ca kanam mu leer ci moom kon code yi nga xam ne moom la gaa yi di doxe xam nga ci tënkam damaa dem njëreem kër góor laa tollool ma jóge woon Tuubaa gi dem njëreem ndékkiwu ma ab yor kenn góor romb ma mi ngi yoru ab saako di benn tànk bi dox ba tolloog man lekk baax na ma siggi xool góor gi ma daal dëpp romboon naa ab tàng na foofu ab cafétéria foofu ma daal dëpp ñëw ci soxna si maanaam fi ma ne man xawma lu ma bëgg soxna si ma agsee soxna si ab photo sëñ Mansour la fa def si Mansour si ma taxaw mu daal di jaay ki muy jaay ba noppi daal ne ma sëñ bi loo bëgg ma ne ko dara mu ne ma loo bëgg ma ne ko dara ma ne xaw ma li muy jaay xaw ma lu mu bëgg man daal maa ngi ci xaalu góor gi dara góor gi soxna si daal may defal mburoog nangam ak nangam kafe gi meew jox ma ne ko ñaata mu ne ma baax na gis nga góor gi ni ma connecté woo ci moom góor gi tàggatal ma lépp la ilaha illallah góor googu yorob saakoom di dirib tànkam lekk baax na nga xam ne dama xiif ba fàtte ko góor gi moo ma fàttali ne ma dangaa xiif dama lekki kooku sëñ bi kooku xam nga sama yendu kër Sëñ Saaliwu yendu fa ba ngoon ma ñëw waaye moo tax ne ma añ nga ma téen fàtte naa añ na añu ma xamatuma ko mu ne ma ëpp na xam nga
maanaam da ngay absenté wu ci dara la boo ba lekk da nga koy fàtte ak naan donte ne baxul nag li góor gi wax góor gi lekk baax na lekk baax na kon dañ si am xam naa day mel ne xam naa kon daal xam naa ma bëgg naa fàttali suba lañ daa def ñaan yi daa def ci magal gi yor bi xam naa kon dañuy def la sunu juróom-ñaar fukki junni laa ilaaha illallaah addi yàlla ko suraya ahli diwaan kooka la ñuy addi yàlla juróom-ñaar fukki junni laa ilaaha illallaah bu ñu noppee nag def fukki junni ak ñaar basmala fidaa lil muridiin ku ca bañ a bokk moom bokkoo ci yow bu subaa jàng sunu ñeent ya gis bu mooy mu xataan midadi ñeent ya def ko juróom-ñaari yoon nopp ca yor suba bi loolu lañ ko fas yéene màggale suraya ahli diwaan daraja la waa diwaan li ñuy tedd am na beneen xadra bu leen tiim kooka nag fa mu nekk moom xaaba an siwal baaxil xadim suraya ay diwaan moom du nekk diwaan day di tiim xadra taxiibu an siwal baaxil xadim suraya biddiw la boo xam ne junni at su fenkatee junni at lay fenkataat suraya ku ko gis doo ko gisaat ci biddiwu adduna bi lax de kooku nag turam wala la suraya ay diwaan loolu la tiimee nag diwaan kon suba ko incha allah ma koy fàttali incha allah ñu def ko noonu ndax noonu ay saari kii lañ noonu moom lu baax lañ bëgg a def lañ bëgg a am waaw maanaam luñ xam lu mu ñu wóor cëng ne lu baax la ñu def ko ndax yàlla saraxa ñoom baax waaw loolu rek xam naa asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. defe naa waxtaan wi moom jarul sax commentaire moom ndax daa mel ni tajriba saxsiya la woon sëñ bi jàllale ko te muy lu am solo mooy nit ki di waxee ni mu toll nga xam ne ay ab doxam lay waxtaane bu ko defee mu mën a jëriñ ñi nga xam ne jóg nañu ngir di xeñtu mboor mooma ndax boo gisee imam al-Ghazali di wax ne taarif yi ñu jox tasawuf mu wuute kenn ku ci nekk ak fa nga jaar waaye bokk nañu deppoo ci ne kat tasawuf mooy sidqu tawajjuh te loolu indi na ko leeral na aadaab yi nga xam ne war nañ koo toogaaleeg mag ña ak jéem a dégg langage ba ñuy waxee ndax guneetee kat li sëñ bi wax lu am solo la te ñu mën ko te ñu mat koo jàpp bu baax mooy dañoo bëgg a am waaye jaare ko ci naxe da ngay bëgg a am turu yàlla doo jóge kër sëñ bi suba ngoon nga fi ñëw waaye bu ko tegee ci sa loxo dootu la gis kon yow li ngay wut ne yàllaa tax nga koy wut kon wutoo ko ci turu yàlla bu doon ci turu yàlla nga koy wute da nga sam kol rek ndax da nga xam ne ci yàlla nga ko amee kon yooyu yu mat a moytu la wax na it majaasib yi nga xam ne doon na dundandoo ak ñoom njaareem kon foofu li mu fi bëgg a leeral du leeral ñooñee waaye dalaa bëgg a leeral yow en tant que ndaw boo dajee koo xamul la muy def ngarom ko te jàll boo dajee koo xam ne mën ngaa jëriñu ci moom nga roy ko mooy li muy faral di wax mooy roy ak romb boo dajee koo xam ne mën ngaa jëriñu ci moom nga jël ci moom boo dajee koo xam ne la muy wax xamoo ko ngarom ko te jàll kon leeral na ko leeral na it teggin ya ñuy toogaale ak ñoom ak mag ña te mooy bañ leen a laaj waaye leeral na ne it ak tarbiya mooy xasdu li wajhillaahi leeral na ni mu jële ci Cheikh Saalih Mbàkke leeral na ni mu jële ci Cheikh Mudul Murtada waaye loolu yëpp la ko may mooy waajur wu baax wa suye na ji
ndax ginnaaw ba mu ko xamalee doxub mag ña na mu demee woon daa dal di nag moom jéem a doxin woowee kon moom it jàmbaar la góorgóorlu na ndax mënoon nañ ko nit li na mag ña doon doxe mu dal di koy teg ay xissa yoo xam ne dañ ko koy nit li rek mu jàll waaye loolu danañ yóbbu ci al imaamu Sha'raani mu ngi wax ca at tabaqaatul kubra di wax ne xissaab gaa yu baax yi buñ la ko dee nit li boo amee yittey dund ko yàlla da la koy donloo maanaam xissa ba dafay sax boo ko defee nag waxtaan wu neex rek bu fi jaar jàll la yàlla jëkk laa def mooy da lay xañ xissa ba mooy da nga koy fàtte waaw kon moom ba mu déggee na mag ña doon dundee daa dal di jóg nag solu dalam jéem a tatbiix la ko waajur wa nga doon wax mu jóg dem ci Seex Saalix dem ci Seex Mudul Murtada dem ci Sëñ Mbàkke Madina ba ni ma amee kon ku bëgg a am da ngay wer waaye boo teelee seex dal di toog koo gis jox ko benn loxo wala boo demee ci kilifa teggin ya nga xam ne moom nga war a sàmmante ngir am sàmmante woog moom bu boobaa doo jëriñu kon nag ñun ndaw ñi kon war nañu bàyyi xel dañuy wax ne mag ña duñ joxe kon est-ce que li tax mag ña duñ joxe du ci ñun bu fekkoon ne lamboo nañ teggiin ya mag teggiini nax ju te mooy aadaabul xaw mi te mu doon aadaab yu compliqué ndax doo ko fekk cib téere waaw doo ko fekk cib téere ñu ne la nii ngay toogaaleeg ñoom nii ngay waxeek ñoom maam ay aadaab la yoo xam ne moom yaalamuhu ahlu waaw kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la leeral na it ne kon turu yàlla du ci guddaay bi ak gàttaay bi léeg-léeg nga gis koo xam ne dalay neexal ba jot ba fexe ba jël li nga yor dal di dem waaye bu ko wuutoon li wajhillaahi taala di ko jëfee ngir li wajhillaahi taala ca la njëriñ lay amee ca lay mën a jëriñoo leeral na it ab murit kon en tant que murit ne li jëkka doon farata ci moom mooy jëfandikoo maaxuus kon defe naa waxtaan wi maa ngi tënk waaye defe naa leer na ci ñëpp ndax wolof la ko doon wax waaw comme wolof la ko doon wax defe naa leer na nañ ci ñëpp kon ku jóg nga la mu doon wax ne Sëñ Tuubaa ne na yitte ku jóg yaay seet noo koy firee waaye nag waxtaan wi dafa ñëw ci waxtoom ndax nit ñi bëgg nañu waaye ni ñuy wuute xamuñu ko te nag xaqiqa bokkul ak sharia nga xam ne dañu la naan nii ngay def nii ngay def dama mos a dégg kuy wax ne xaqiqa moom daa mel ni oto buy daw te amul feu rouge da ngay daw ba mbàkk rek doo nga xam ne mbàkk na kon loolu nag moo tax mu doy waar kon li jëkk a doon farata ci murid mooy jëfandikoo maaxuus bu ca noppee am mursid ndax am mursid a tax kat ba mu tolloo ci xaalatul basti ñëw ca waajuram wa mu wax ko wax ya mu ko wax foofu bariwaana gune yoo xam ne buñ fa tolloo mën nañoo jaareen foofa dal di nangi faw te mu jaare fa yàqule nga xam ne da ngay naw sa bopp kon loolu mooy la Sëñ Tuubaa doon wax ne yaraw na anfusahum doonal war a abadan kon am mursid mënta ñàkk minha dalilun kasiqin si futuhaati kon da ngay ànd ak sëriñ boo xam ne maftuux alayhi la nga xam ne da lay mën di gàgganti wax na itam ci ni ñuy tarbiya mooy ginnaaw jàng alquran jàng xasida liggéeyal sëriñ ba nangu muy def ci yow tasarruf te mooy al idxaalu wal ixraaj leeral na ni it dogg biñ lay jox dee ko def ngir yàlla ndax loolay tax mu mën laa jëriñ ndax bu fekkee yow da ngay jël turu yàlla ngir am ci dara wala jagal ci sa àdduna bu boobaa njëriñ la mën naa neew lool waaye nag da nga koy jëfandikoo ngir yàlla mooy li xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax xadisul qudsi yonent bi da wax ne suñu borom wax ne man saxalahu zikri am masalati aataytuhu fawqa ma yu'ta saailun képp koo xam ne tudd maa la te ñaanoo ma danaa la jox lu raw la may jox ñuy ñaan kon sufiyanke yi ñoom dañoo bëgg yàlla looloo tax ñu koy tudd waaw dañoo bëgg yàlla
loolu tax mu dal di leeral loolu itam leeral na it ne ab saalik du wuruj ne baaxut ci dox bi muy wuruj kon loolu itam ñu moytu ko loolu nag waa faydu ñoom am nañ ci part de responsabilité ndax waxtaan wu mel nii ñi fi teew bariwut lool kon war nañ bu waxtaan yu mel ni amatee ñu dagg yitte yi jéem koo teewee te xam ne suñ bés la kon ñu itam leçon yooyu ñu koy tiiree ci waxe sëñ bi te mooy di dagg yitte yi mu jaral nu waaye kuy wut turu yàlla it ak foo mën a bokk nga xam ne wuruj baaxu ca kon looy wut ngir yàlla boo ca wurucee kon dootoo ca mën a jëriñu leeral na ni ñuy mucce itam ca kàngam ya nga xam ne boo wuutee ba am nooy def ba mën koo préserver ba du yàqu ndax kat bariwaana ku wut ba am tooñ mag mu fuq sab siwo sam ndox tuuru te yëgoo ne yow sam ndox tuuru na nga dese siwob kese kon loolu itam leeral na ko mu leeral ne kon mooy tegginoo aadaab yi nax ju jàngale loolu mooy tegginoo aadaab yi nax ju jàngale nga xam ne kon leeral na ne xaqiqa bokkut ak sharia loolay waral bu la waa ji fàddee moom dara du ko ci fekk ndax xaanoon ya nga xam ne moo résidul foofa bokkut ak xaanoon yi nga xam ne moo résidul fii waaw leeral na wisaal leeral na wusul ne wusul mooy nga ak ca pale ba waaye wisaal nag mooy nga dugg ca biir pale ba di wéy di découvrir di wéy leeral na ci lu secret bu demee ni xanjara xanaa buñ paree bu ñu weetee rek leeral na at-talsamul a'zam bil mala'il a'la leeral na yeneen ak kot yi nga xam ne ñoo nekk ci xasida yi kon yooyu nag bu mu tax nit jógtee rek daal di bu subaa nga daal di ñëw daal di ko sëñ bi jox ma xasida sàngam ndax mag ñi dañuy wax ne tur yàlla ku ko bëgg dangay ñaq waa nga ñuqi boole ci ñokki ñu jóg la koy jox mu dal di lay jëriñ kon daal xam naa ci gàttal loolu mooy li nga xam ne mooy waxtaan wi nga xam ne Cheikh Moustapha doon na ko fi def tey muy waxtaan wu am solo woo xam ne maa ko sàkk woon ci moom ci turu Muntadal Fikrul Islami ngir mu doon loo xam ne dana jëriñ ndaw ñi dana jëriñ génération bi génération yii ñëw itam buñ ñëwee xam ne kaanahu na te loolu am na solo bu ko defee kon yal nañu yàlla may dégg ak topp may nu kàttan gun ko jëfee may ñu mën a wut may nu ñu mën a am te bu ñu amee mu gardeel nu ko ba du tuur bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam barakeb Cheikhna Ahmadul Khadim kon xam naa dañuy daal di jublu ci question yi ndax am na fi ay laaj ñu sant sëñ bi bu baax a baax ci disponibilité gi nga xam ne def na ko ci waxtaan wi kon dañuy jublu ci laaj yi insha allahu taala kon laaj bi ci jiitu daa wax ne laay ji la bokkoon nga firil ko mooy wa kulluhumu aatihi yawmal qiyaamati farda sama temps loo ko leer na kenn ku ne ci noonu dana am ak borom bi audience dana wax naan kenn ku ne ci noonu bu duggee ci bàmmeel yàlla dana am audience ak moom ci alxuraan ji noo def ak moom alxuraan de moom doo nga fi ne de noo def ak moom yaa xam nag la ngay tontu man nag de ma ne gaa yi keer su ma yàlla woowee nag man audience damay def yëfi doo ngay dara bu ñëwee dama naa ko asalaamaaleykum bu ne ma waaleykum salaam ma ne ko kon jeex na baax na man ma dem aleykum salaam kon laaj bi defe naa borom mu ngi koy laaj waaye tontu woon na ko ci biir waxtaan wi mooy nee na ndax wérdul maaxuus kese mën naa àggali nit ci yàlla waaw waaye xanaa mu boo ci jaa ak kiyaate la wala waaw ñu wax ci ndox waaw kay xam nga maanaa leeral nga ci ndox ak dugub ndox mi moo gën ci ko mar dugub ji moo gën ci ko xiif kon léegi lenn gën ci waroon jox xanaa kon de ciw déggin
loolu nag moom nag yàlla nag kenn ku ne yàlla mën gis ko. mu ne laaj bi ci topp nee na dafa gis ne nit ñi léegi dañuy dégg mal saltige yi mu xam naa nag mu ngi may tooñ nag xam naa daa war na wax njibarkat yi rek na saltige yi ñii dem ci saltige yi mu ne loolu moom xanaa kilifay diine yi ñoo manqué wala lu xew. jàmbaar la li mu wax saltige yi ñoom wane nañ liñ xam liñ man ndono ya ñoom téye nañ ko léegi kilifa yi diine anak si ndono. laaj bi ci topp nee na ñi ñuy tudde malaamiti yoon nee na ndax ñooñu danañu def yaramu neen. ñooñu kay sëñ bi moom ginnaaw xudar moo rey xale ba moo dëkk bañ bëggoon ñu gënal leen nanguwuñ ko mu yëkkati miir ba lu bare bare moo foq gaal ga ñoom kay lu ne na lu ne Baxdaad daa am góor goo xam ne bu rombee jigéen juy taxawalu day laal kanam bi gaa yi wax ko mu ne ko ngeen gis ma laal ko rek ab taxawal kon la te su ko laalee duutu taxawalu. laaj bi ci topp nee na ndax ab saalik danay jëfandikoo téléphone ngir di def ay jouet. ab saalik danay jëfandikoo téléphone di jouet daal jouet mooy fo mooy alaab yooyu ñuy def rek ci téléphone yi. fo de la wax. waaw. mën naa baax mën na bon alaab rek. waaw. fo. wax leen. ay jeux. ay application yi ngay jeux bi. comme nga yor buy daw rek am kuy daw. waaw kay déet waaw kay déet Abdoulaye ibn Abbas radiyallahu anhuma su basaa di jàngale ba ci yàgg day taxaw ne ku am maye ne ko indi yow di indi maye ñu ree mu ne am xel day toqi loolu kay baax na di xam nga nag foofu soo fekkoon borom juróom-ñeenti fukki at juróom-ñeenti fukki at tëlul loolu bu dee foo li muy fooyee mooy kursam te xam nga foo ci wolof firiwut lu bon mooy looy noppaloo bu dee nag magum juróom-ñeenti fukki at mi li ko nekk ñeenti fukki at gi di fooyee moom mënu ko fooyee ndax tëlu ko léegi nag nun suñ bawal gii suñ Tuubaa gi ak njëriñ gi jàpp naa erreur bi am mooy mag gone gi day koppi mag mi boroon a dem ci marché ba nee naa tey Masalik gone gu ko teel a jàng bu demee ci marché ba du fa mën dara kon fo ngir sa xel mi noppalu man dara kooku moom dara ñëw ci. laaj bi ci topp nee na ndax yel na cib saalik muy ànd ak koo xam ne bokkuñu pas-pas bokkuñu fuñ jublu. bokkuñu jubluwaay. sëñ bu mag bi de daa waxoon ne mbokk bokkub jëmu ab jëmu nag moo yàlla xam nga boo nag du ne murid la tiyaan la xaadir la sërëf yi déedéet ab jëmu la ku gëm yàlla seen jotaay ya di jotaay waxtaane yàlla kitaab ak sunna bu dee koo xam ne moom dong lay waxtaane man ngeen ànd kay bu dee koo xam ne nag ab suukanke la mu ngeen ci ànd kay waaye nag bu nee nag kat tari lu mel ne tarixa déedéet bokkub jëmu mooy xatuuti lay xanaa kon nag jàppam de yëpp tax foofu bokk na ci satti maaxuus yi nga bañ a beru jullit ñi maaxuus dangaa war di julli ca jàkkay ku mu doon xanaa ñu sagal def naa ko njëriñ di moom di julli ci jumaay salafis yi man boobu xam woon ne jumaay salafis yi la waaja dama xàmmee di ma xool di wax murit gi lu ne keroog dama ne ma julli ma juma ndax dama mënta jug ndax su ma jógee mu ne ma nga ne
jàkka jooju moom keroog laa ko mujj julli moom ah daa nga mujj di. kii day laaj saalik bi naka lay xamee ne sëriñ bii moom la ko yàlla tanaan. loolu moom ay sew sew la yoo xam ne moom ay sew sew la moom yoo xam ne xanaa kay daal ne ko kii waxee al imaam nga waxati al imaam Musalsali sëriñam ba mu tudd al imaam Abul Abbas al Mursi da ngay wut ab sëriñ mu wutal ab sëriñ waaw. kon leer na defe naa ab sëriñ nit du ko wutal boppam da ngay wutub sëriñ mu wutal ab sëriñ mooy da ngay wut ko ay bëtam neex mën laa woon ko waaja. kii day laaj nee na dafa gis ne dafa siiw ci murit gi ñuy wax naan sëñ Tuubaa nee na xutbaaniya bu duggee ci njabootam dootu ko genn nee na ndax loolu sëñ Tuubaa ko bind bu ko bindee fu mu ko bind. dégguma ko fenn man gisuma ko fenn. beneen bi nee na ndax aqtaab yi dañuy ëpp benn nee na xam naa li mu bëgg laaj mooy xut bu zamaan ndax benn lay doon ci jamono ju ne wala mën na ko. benn lay doon xut bu zamaan benn lay doon. waaw aqtaab yi dañuy bari boo demee tribunal ka toog ci digg ba di mooy kilifa ga. ñaar ñi ko war ak moom benn lañ di wala. jeex na. léegi laaj bi ci topp nee na wan yoon moo gën a gaaw ci nit ki am maqaamu tawba. am maqaama. tawba. tawba kay leer na tawba mooy ku dëpp. tawba taaba aaba lay firi dëpp na mooy kii jóg bëgg a dem ci yàlla yim doon def ay rëcc rëccam yëpp mu bëgg caa génn kooku mooy maqaama tawba loolu kay moom yomb na moom xanaa kay bëgg ko. saa soo demee bu yëg ni daal yow tiit nga ci sa bopp benn waaye ñëw na kër ga fii la ñëw ak timis ne man de damaa tiit ci sama bopp ma ne ko waaw mu ne tëgg wurus laa damaa tiit sama bopp laajuma ko lu mu def ma ne ko waaw ma jox ko dara demal def ko ay fan mu def ko ñëw fekk am na ku am soxla sàngam dama koy bañ a wax ndax fii la amee woon moo tax kooku mën na ko dégg xam ko maanaa léegi mu ne daa am ma ne ko am na ku soxla de wutu na la fi sallallahu alayhi wasallam nee na ku wuññi njaqare yi aji gëm yàlla wuññi la juróom-ñaar fukki njaqare mu daal di faj soxla waaw bismillah. kon laaj boobu leer na laaj bi ci topp nee na lan mooy jëf yi nga xam ne wala boog lan mooy mbir yi nga xam ne mën naa dog ab saalik ci doxam. xam nga ok sëñ Sam bi ngay tudd arkaan yi nga xam ne sëñ bi daana ko tërbiya maanaam léegi jaxasu jigéen nekk nag sëñ Saliou jamono sëñ Saliou am na daal sëñ bi dama xamul daa tudd sëñ Xaban xaw ma na fàttali tur bi daal fa laa ko gis noonu rek muy waxtaan nekk bokki tërbiyaam ya nee na Xaban la tërbiyewoo mu ne sëñ Saliou ma leen di waxtaan ak ñoom bis ni leen leer googu ni di indi jël leer googu su ko nit ki saxoo ba dugg ci bàmmeel mooy leeral bàmmeel ba daal ne ñett moo ko yàq góor gë ne fàtte naa benn ba wax ñaar may dama fàtte benn ba mu des benn ci man benn ba mooy riso jigéen joo tëkkut sëñ Saliou nee na sëñ ba nee na sëñ Saliou nee na day mel ne dangaa yor wiiru ndox mbusum ndox dugg ci àll bu ami dégg nee na di dégg yi di jam ci wiir bi muy ceeb da ngay jëkk-jëkk doo gis ndox waaw serafal boole woon na ca tux poon day naaw leer. kon laaj boobu leer na laaj bi ci topp nee na ku fekkagul gaaya xam naa mag ña la bëgg a wax te amul ku ko jox bagage ya nu muy def baag ci yàlla. ba ma nekkee kër damaa jàng ëpp téere gis ca
Cheikh Imam Ali karamallahu wajhahu ànd ak kule yi mu dongaam ba guddi gi Imam Ali karamallahu wajhahu day dem ci armeel yi di dee ak borom mu toog fa di deeyaale di jooy di wax daal xoqal bu kaw leen wax rek misaal xoqal bu kaw di jooy gaa yu baax ya bi mu noppee dongaam bi ne ko waaw kon moom xanaa kon moom loolu du amati mu ne ko kay waxtu wu ne dana am ñu mate loola taxawe ko xam nga yàlla kat sëñ bi nag xéwaleen ngi munta yem ci ab waxtu yaquudu bi zahiri wala batini man ataahu fii kuy saman sallallahu alayhi wasallam mën naa womat ay gaay kay ñu ngi fii léegi nag kay li ngay war a def yow mooy raxas sa xol capteur boobu kii bi am capteur ñu wax capteur noonu capteur kay fexe am yow rek ku la romb nga xam ne kii moom waaja la léegi kon yow sa problème mooy yow fexe ba am ab capteur fexe ba bu la waaj rombee nga détecté ko. kon laaj boobu leer na laaj bi ci topp nee na ndax Sëñ Tuubaa daa am programme manhaj boo xam ne dafa wuute ak manhaj ya fi nekkoon sufiyanke yi daan ci tarbiya ci mu mën a def nit ki ab suufi. déedéet manhaj yëpp benn la ki ilmuna hada muqayyadun bi kitaabi wa sunna benn la yow junni ko xoon waaye nag lenn la mooy contexte ba jamono ja Sëñ Tuubaa jamonoom bi mu dikkee daa am lu mu laaj lu yee lajutoon tey xitma président Diomaye ca bureau ba bu xamee luy xitma na xam ne xel Sëñ Muntaxa nekk ca mihrab ba fanaan fa moo ko muy xëy ci bureau ba benn la woowu déggin daa neex su ko président Diomaye déggee day toog ci bureau bi moom féex xam ne tey kat moom kenn mënu ko raw xam nga lu ko nit mën a rawee ixlaas kese ixlaas mooy def ngir yàlla bureau ba la may signé lépp mu di ko signé ngir yàlla moo ka fanaan ca dara ba mën naa am sax for mu ëppale ko kon Sëñ Tuubaa moom contexte bi mu doon dund jamono ji mu doon dund moo tax faaw mën hëj bi méthode bi da koy dëppale ak jamonoom loolu rek la waaye amul wute. kon mën a xëy yi wutiwut ahin hada faqdi saadatin tariqatul Mustafa xayril bariyaati kon lenn la laaj bu mujj bi nee na hal yumkinu lil insaan an yakuna suufiyan biduni adkaarin wala awraadin wala ahsaab wala ahsaab nee na ndax nit mën na doon ab suufi ci lu dul muy zikar du wérde du yor ab dog li wax xam na ko li wax yàlla li jëru tontu moom wax ko fii rek déedéet lu mu wax waxul dara di sëñ bi mën ngaa am doctorat te duggoo école kooku waxul dara di xanaa wala nga wax dara loolu moom jëru naa ko faaw nga dugg école nangam fii jëru ko di doctorat ñu ngi koy joxe ci école ba yow duggoo école yow léegi noo koy amee sëñ bi comme neex nag nga doon faqih nag doon ab habit jaamu yàlla njaaloo dafa xaram man duma njaaloo su fekkee bi ne la soo njaaloo wut ngir ne sawara la lay jëmee yow ab habit nga su fekkee day bañ a njaaloo ngir ne yàlla ko tere xubban fillah sopp na yàlla si na Omar dane woon Salmaanul Farisi yi day bu ragalutoon yàlla du ko mooy ndax da ko sopp su fekkee foofu ne ñoom nekkuñ ci ay waaye li wax moo xam ne ko yàlla nag kon defe naa laaj yi jeex na waxtaan wi liñ ci bëggoon am nañ ci lu faw ko njort kon xam naa dañuy jox sëñ bi mu tàggatoo ba suba incha allah ñu dal di ko yiwi mu ñaanaale waale mbooloo mi ñu dal di fay des bu ci kanam incha allah. raw ngeen waaji moom imaamu junne yi di nee na gendiku maanaam cers bu la nit rawee ci yàlla mënatoo koo jot ndax yàlla néew ci tànk espace himma noonu ñoo war a jëmmal yëf yi noonu ñoo war a dégg ko nii ci
tuñante bokkut ak dégg ko ci band bi bokkuñu de ni muy dundee sa xol ni muy dundee bokkut de waaw loolu moom am na différence bu mag sax maanaa it li ñuy wax ñoo xam ne du ay conférence nangam ay tari déedéet dañooy wax loo xam ne dañoo bëgg koo xam ne ci dox bi feltoo nga ak man ci dox bi noonu xam ne que lii de kon seen kokki doon na ko junj nii la du kii daal du la ñuy mokkal ak taree ka nangam maanaam lu ñuy dund la tasawuf moom lu ñuy dund la mas naa dégg docteur Omar Hachim nekkoon na raisul jaamiatul Azhar wax lu am solo daa ne tasawuf du ngir mbooloo ay bennat la ay bennat ñoo am waranteria bëgg a dund yàlla waaye wax dëgg yàlla maanaam daal nuñ daal xam ne waxtaan wi daal noonu la noonu waa fay du la noonu saam ni ko waxee woon ak képp koo xam ne foo mën a ne rek te bëgg yàlla waxtaan wi yow lañ ko adressé waaw loolu kon mooy fay doo ngokk loolu lañ ci jublu muy leer guy jolli di wéy ba addunay tukki ñooy jëmmal sëñ Bamba ci wàll googu nga xam ne ñu bari doxuñu ca magal gi li muy rëy rëy am xamuñu li ñuy wax waaw te fekk ne kat sëñ Tuubaa kat waxtaanee woon nii mooy magal gi dëgg bu ñu demee ba déwén lii mu ne mën a nekk ci noonu aw sas ñu nekk ci bay kon daal maa ngi ñaanal ñëpp waa Faydu gépp laay ñaanal yàlla defal leen tawfeex ba ñu mën a représenter sëñ Bamba ba ñu mën a siggil sëñ Bamba bis penc bu ñu sëñ bi gisee mooñ nga xam ne moom day xam ne tey soxlaam soo mu am waa Faydu mën nañ ko faj sëñ bi loolu ñaana yàlla na am way yàlla na am c'est vrai nag waxoon na lu am solo bu yàgg 80 nangam la seetlu woon naa ne nit ñi daa mel ne digguñu wax ja daa wax ne bis penc nit asgor buñ ko jiyee tranga daan yàlla naa fekk sa bis ba def ci loo mën ak loo mënul sëñ Bamba nag bisam mooy bis penc ku ko féetewul féete woo ko fenn sëñ Fallou Ndiaye la mu wax ne bàyyam sëñ Mbakke Ndiaye waxa ju tedd ja nee dañ ko dénk njaboot gi kuy ànd ak nit da nga ko féete kanam ginnaaw ndeyjoor càmmooñ nee na nag fexe leen ba su ëllëgee bu leen sëñ bi ne fu ngeen féete woon ngeen ne ko fii kon léegi nun waa Faydu bu dee man sama ndénkaan la Cheikh Moustapha waxoon sëñ ba di ko yërëm ci xilaaf ak gi booba mu ne ko dimbalee ma sa bopp fexeel daal yow ba kenn duma woo naa ma diw yow daal fexeel a gën yow fexeel ba kenn du la fekk ci lu gënut jeex na fexeel ba ku la gis ne yow foo jógee ngir ak tedd ak sell kon daal kon Faydu kon ñoom mas naa gis soora mas na ma ko wan ku bind benn article xaw ma da ko bind xaw ma ci Facebook bi xaw ma daa ma dem ci fenn fu ñu jaay dara xaw ma daal fekk fa waaju yaru da koo yéem mu laaj ko foo bokk mu ne ko xanaa ci Faydu bi laa bokk waa ji da ca bind ab article melokaanu waaja daal da koo yéem daal loolu nag ñun ñëpp kon bu ñu mel noonu sëñ Bamba kon la mu bëggoon kan mën naa am dara ci am dara yàlla na ko am waaye amee ko ci noonu amee ko ci ñeneen nag kon siyaare waat ñëpp rek di ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla dolli ko ak bëggam waaw ku ne yaa xam sa bëgg yàlla ko yàlla dolli ko bëggam nun ñii mu fajal ñu sunu bëgg yi dëppoo ak lislaam noonu moom loolu la ñaan noonu luñ bëgg te mu dëppoo ak lislaam yàlla na ko son borom faj maanaam nag xidma bi ay waay gaa yi am bag war a jàngi nañ bàyyi xel dañoo dem ngir noonu kat wala Faydu bi ñoo tax ñu dem de Faydu bi dañoo dem ngir liggéeyal ko ab gopp lañ yóbbaale kon nag buñ fàtte loolu
masuuliye bi responsabilité bi ñu am faydu lañ fa war a nekkal ci lu ne xam-xam baag nangam baag Maguette Kandji lay doon moom Kandji ma dekk na damaa bëgg a sos ab parti politique baax na kay waaye nag doo tuddoo faydu moom politique gu dara waaye nag comme neex nag Maguette Kandji Ismaïla Guèye mën naa xëy daal di ne dama bëgg a def parti wala milité wu ci parti kooku mën naa nekk waaye man benn parti la bokkut ñëpp laa ñaanal sëñ Saliou jamonoom Idrissa Seck ñëw fa di ñaanloo ak yenn politicien waaw bu jamono wote la xanaa waane waaw xasida gi may bëgg a jàng lu waaye soxla na ko ci pas amus bi la bisa daal di jàng rabbi bi ma yastahu kon moom nday ji seex la man nday ji seex la anduma kenn Sénégal daal la àndal Sénégal nga xam ne mënu ko ñàkk Sénégal li tax mënu ma ko ñàkk mooy sëñ Bamba nee woon naa keer sëñ Bamba bu nekkutoon Sénégal kon du ma ñibbi mu dëppook fukki fan ak juróom-ñett wala juróom-ñaar ci safar 1447 ci hijriya dëppook fukki fan ak ñaar talaata ci 2025 ñu doon ànd ak Cheikh Moustapha Diop Koki mu doon waxtaane kayfa akunu suufiyan def na waxtaan wi leer na commentaire yi ci war a topp na ci laaj yi ci war a topp na ci kon ñuy jox ñëpp dig daje ba beneen yoon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.